dikkati na fi mu ne réew mi yëngu ni ci luy baax amul xugu sedd turbine yéen a kaay naan kon fi mu ne nag président Diomaye ci boppam nekk nag ci ñaari mafia yoo xam ne saafara war na ko daar ndax nag ñi ngi tibbee alalu askan wi di ko caxatee ci loo xam ne moom président donc képp moo ko mën a saafara ñoom dignitaires yi nga xam ne ñoo nekk ca Gambia ak Sénégal yii waaye tam ñi nekk ci Guinée nekk ay complice ci caxatee goo xam ne ñu ngi koy caxatee àll bi ñu ne déeta waaye nag ñu koy caxatee li nga xam ne mooy sunu am ci géej gi la nga xam ni nag mooy saafara gi ci géej gi moo nar a saafaraale benn yoon màngaan nga xam ne tegu na ko ci yoon di dugg ci gaal ñun suñuy ndaw di fàq jëm Europe yenn saay nañu ci ñàkk seen bakkan ci anam mu mitti wala fi mu ne nag ay saafara yoo xam ne war nañ ko jël daar ci réew mi Sud Quotidien naan kon buñ ca noppee nañu xool nag exploitation bu pétrole ak gaz bi ca Sangomar na mu war a jaxasee napp gi ca île du Saloum docteur Abdou Guèye naan risque ñàkku ca Mamadou Baldé ne risque yi daal dina leen di identifier ci ressources yi nga xam ne am nañ ko ci waax yi waaye gouvernement gi jël na ay matukaayam ngir du andi benn gàllankoor ci mbay mi Thierno Seydou Ly ne def nañ la nga xam ne moom moo war ci wàllu ingénierie def nañ ay installation yi ngir ay impact bu amee du doon lu rëy tribune yéene kaay naan kon en tout cas caxatee gi am diggante àll bi waaye tam am ci géej gi te ay kàngam diggante Sénégal Gambie ak Guinée daal di koy xam lii ci boppam président Diomaye war na cee wax yéene kaay bi des médias bi naan man ñu dénk ko réew moo xam ne bor gi ña ngi ko fekk ci ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaari milliards ci 2012 di koy bàyyi ci 2024 bii ci fukki junni ak benn ci ay milliards yu toftal juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn loolee nag daal di wane ni benn fan bu ne juróom ci ay milliards la ñuy daal di leb Vox Populi naan kon moo taxit keroog ci FMI coowoo am na nag diggante délégation gouvernementale ba ak ñi nga xam ne nag ñooy joxe xaalis gi ci àdduna wërngal këpp waaye gouvernement ga fa mu taxawoon jógu ca daf ne leen xalaatuñu fi mu toll nii nag amaguñu mbébét jël ci yéen xaalis di leb dañoo bëgg li nga xam ne Sénégal am na ko ci koppar ñu jëfandikoo ko waaye tam wàññi train de vie bu gouvernement gi su ko defee ñu yam ci sunu am su demee nag bëtt ba mënta ñàkk ñu ñëw seet si leen ngir wutub koppar waaye fi mu ne doy loolu ñu am rek ba jamono neex ñu xool nees def tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu am na ñoo xam ne nee nañ leen nii ci yorinuk alaluk askan wi dañ leen di nag teg loxo wala it la fi amoon mooy daal di wéy jël ak conc daal di koy teg ci yéen ciy dossier yéen kaay bi des médias bi naan man Aminata Touré moom ma ngay setal boppam inspection générale d'état ci boppam moo ni ko nii moom Aminata Touré ne ko da nga jël alaluk askan wi goxil delloo moom Aminata di weddi ay tuumaal ñeneen ba ci junni milliards yi nga xam ne am na ci Covid 19 bii te gaa yi sàcc ko bés bi le jour naan kon waxtu woowu day coow li ma nga ca sous l'autorité du premier ministre yi nga xam ne gis nañ ko mu daal di tàbbi nag ci génn ak décret moom Abdoul Mbaye ak Mamadou Thiam di artu nag ci doole yi nga xam ne ñu ngi koy tàmbalee jox Ousmane Sonko yéene kaay bi naan leen attention de lii njëkkul ci réewum Sénégal def leen ndànk am nag décret bu président Macky Sall defoon ci 2019 nii la ko bindee woon sous l'autorité du premier ministre te jamono joojee Mohamed Boun Abdallah Dionne moo nekkoon premier ministre wax ji nag mooy boobee coow bariwu ca bal tàkkul sagar xeeñul lan moo waral tey ñu jëfal ko Ousmane Sonko wax ji daal di juddu tribune naan kon en tout cas coow la topp na ko ndax boo moytuwul ña ngay pexe ngir sayal gouvernement Vox Populi naan kon tegante dana diggante régime bu Diomaye ak Benno Bokk Yaakaar day mi ngi doog a door lépp nga bàyyeekoo ci porte parole bu gouvernement bi nga xam ne moo yëkkati ay kaddu naan leen bés bu ngeen jéemee ay pexe ba bëgg nërmeel gouvernement gi daa ngeen jàkkaarloo ak benn pàccuk askanuk Sénégal boo xam ne du leen may dara moo tax nag mu leen di artu naan leen yéen ñi nga xam ne yéen ay majoritaire ci assemblée nationale xanaa kay sañu leen déposer ab motion de censure te di leen xupp nag ci sayelu assemblée nationale naan leen lépp loo xam ne jéem ngeen ko ngir bloquer fonctionnement bu république bii moom président ci boppam mooy jël ay responsabilités am yéen kaay bi naan kon waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal dinañuy dal seen kaw ñoom it naan leen Moustapha Sarr dafa xupp te xupp yooyee daanaka tàbbi na géej ndax faale wuñ ko ndax soo déggee motion de censure kenn du ko def ku dul ay député di ko fàttali nag ba nga xam ni waa Yewwi Askan Wi defaloon nañ ko barki Dembo Ndiaye Amadou Ba ñoom député yi naan leen yéen a fi doon xeex séparation des pouvoirs tey jii nag ña ngi leen di xaar ci ngeen respecté ko laas yéen a kaay naan kon boobu président Diomaye ma nga songu njëkk yu chéré ni ki ëllëg la fas yéene dalloo secteur privé bi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Walf Quotidien daal di jox kàddu Abdoul Mbaye mu naan ko dara fii réew mi toll suñu bëggee joyanti Sénégal day faaw ñu doore ko ci jaay avion présidentiel bi nga xam ne ab charge la te jaay ko mën naa teggil coono président Diomaye ak gouvernement am L'Info yéene kaay naan kon ca ngan ga ca Gambie moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day xamle na ni dana def lu raw li président Macky Sall def ci relation yi nga xam ne warees na ko def diggante Sénégal ak Gambie Le Soleil yéene kaay naan kon ab coopération la boo xam ne daal dinay gën a am doole gën a jëmmu fas nañ yéene daal di gën a dëggal conseil présidentiel bilatéral ñu teeroo président Diomaye ni buur docteur Bakary Samb directeur régional bu Tumbuktu Institut xam le ni ngan ye
ci diggante Gambie ak Mauritanie mënul woon ñàkk te ay ngan yu am solo la réew mi quotidien ne waxtu woowu moom Serigne Babacar Sy Mansour day daal dinañuy fàttali yoon wi nga xam ne ab jullit ci la war a tegu rawatina yoon wi nga xam ne ab ndaw war na caa tegu diggante ñàkkub xëyub ndaw ñi waaye tam violence nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi di ay fitna sëy yi nga xam ne mi ngi tas saa su nekk ci réew mi Serigne Babacar Sy Mansour ne naan may leen xale yi teel bu ngeen bëggee jàmm ndax loolee dina tax ñu tegu ci yoon daal di damit lépp loo xam ne ay tere la tribune yéen kaay naan kon ci 94e édition bu ziara général ba ca Tiwaawoon lékkitee yi le kàddu l'enquête quotidien naan kon ma yëkki loo xam ni sénégalais nañ ko bàyyi xel ndax nag ndekete yoo ñiy jëfandikoo Nido ak Nestlé day ñu ngi ci guddi gu bët setagul ña nga xam ne ñoo koy defar ca Suisse ya nga xam ne dañ koy yónnee ci yenn ci réew bokk na ci yii ci Sénégal dañ ciy dolli ndeke suukar yu Europe yi amul benn suukar yi nga xam ni moom la ñu yónnee ci Sénégal benn portion bu ne am na juróom benn gramme ci suukar professeur Gallo Diop ne attention ndax nag bari na ci ñoo xam ne ña nga am AVC nekk fii ci Fann boo ko xaaj wa amul juróom fukk ci ay at ña nga xam ne ñooy saytu lii daal di bàyyee Nestlé muy def la ko neex Nestlé ci boppam daal di caxatee la nga xam ne organisation mondiale de la santé bëgg na ko jël produit yu baax yu Nido ak céréales ak bàyyi Europe yokku ci suukar ci anam woo xam ne baaxul jël produit yooyee ñu daal di yokk di ñu ko yónnee fii ci Sénégal ñu koy jëfandikoo ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm